Serigne Cheikh Konté ñëpp ràññee ko ci réew mi muy le grand marabout traditionnel nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko yàlla séddee nga xam ni yàlla mooy maye yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu bare ba réew mi yëpp xam ko feebar bu la jaaxal lu mu yàgg boo jëflanteeg moom feebar ba dina la bàyyi feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram li si xaar gi nag ay la muy gis nga ñëw toog mu wax la sa démb wax la sa tey wax la sa ëllëg jàppale la digal la ay sarax leeralal la sa yoon kenn du Serigne Cheikh Konté dina la jox ay cangat yu baax dina la gunge dina la ubbil sa wërsëg dina la defal kaaraange taxawu la woo leen ko ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93 mbokk yi Serigne Cheikh Konté ngi noonu dimbali jaam yi dong la fi nekk. maa lay delloo ziar. tur bi nan la. Ibrahima Bari. Ibrahima Bari Ibrahima Bari lan nga defoon ba ñu arrêté la ci manifestation yi. En plus tamit defuma dara li may wax xëy moom defuma dara en plus tamit yàlla xam na ne defuma dara wax dëgg fi yàlla wallahi lazim en plus tamit li ay manifestation tal moo ko sax man à cause de manifestation loolu moo tax ma jóge Guinée sax daa am lu ma tal si on sama àdduna mais ay xeex xuloo tal moo ko. lan moo waraloon ñu arrêté la ak sa arrestation nan la demee. Juste sama arrestation bi depuis que mois de mars Mame Mbaye Niang ak Sonko dañu ma arrêté depuis que jour boobu maa ngi doon jógee fi may liggéey si Adama Paris di jaar di jëndi wëñ maa ngi delluwaat sama gaal fekkente ni policiers yi dañuy jógee côté rue 22 bi si rue 22 bi après mu ne ma foo jógee ba oto bi dafa ñëw rek yoo xam nga si angle bi doo xam oto bi war a ñëw doo xam oto bi war a ñëw parce que dès que estigol si angle bi oto bi esti rek mu ne ma kii nii foo jóge mu ma wax ko maa ngi jóge di liggéey mu ne ma non du foofu beneen policier bi mu ne yëgal si oto bi ma commencé yëg rek après mu góox ma beneen policier bi jël sama ñaari téléphone fekkente ne ba dama bàyyoon côté 100 000 sama poche est-ce que yaa ngi comprendre après xaalis boobu gisaatuma ko parce que xaalis bi gisaatuma ko est-ce que yaa ngi comprendre ñaari téléphone yi kese laa fi jotoon jour lu ñu defeere ci vendredi beneen téléphone bi dama bàyyoon sama secrétaire bi moo ma teewoon ba mu xamante ne sama soxna jóge Guinée parce que sama soxna Guinée laa ko bàyyoon est-ce que yaa ngi comprendre beneen téléphone bi maa indaale ko ci prison bi soog a bind sama soxna procuration pour mu jot téléphone bi yóbbaale ko sama gaale après sama soxna jaabante tribunal prison avocat tout ça ba mu xamante ne juge bi may ma benn bracelet mais fu mu nekk nii sama tànk néew na boo xamante ni sama tànk métti na. nga xam ne détenu yi génn yëpp. bracelet électronique bi nga takkal. bracelet électronique bi ñu la takkal. ñaata temps nga def ci prison bi bañ takkal la bracelet. fu mu nekk nii def naa 6 mois 20 jours ci prison bi def naa 6 mois 20 jours ci prison bi mais en plus tamit mu takkal ma bracelet mais kon yàlla baax na yàlla ñu yàlla jàppale ci affaire yi quoi est-ce que en tout cas mais en plus tamit vraiment président bi décret lu mu def pour libérer gars yi vraiment. dañ ko war a remercier ci loolu tamit vraiment merci beaucoup. maa ngi leen di fay. soxna Awa Sebor. Sebor. Man de sama doom lañ fi téye waaw ci manifestation bi lañ ko jàpp ci juuti bi andi ko fii waaw moom ma fi tax a ñëw. Le 2 juin lañ leen jàppoon. waaw moom ak ñaari moromam le 2 juin. boobu ba léegi amoo ci benn nouvelle. déedéet boobu ba léegi daal man de damay am yaakaar rek toujours maa ngi am yaakaar waaw boobu ba léegi daal ñu ngi jaabante di ñëw gis nga bu may ñëw dama yore sama sijaada ak sama kol ndax mag mënul yenn yi foog nga lal léeg-léeg nga tëdd léeg-léeg nga julli metti na daal metti na trop bu ñu sañoon ñu bàyyi suñu xale yi dëgg fa yàlla 2006 rek la xale bu ndaw la waaw 2006 la xale bu ndaw la papam dafa teel a gaañu man ak moom rek ci kër gi
mu am jom bay bëgg a dee waaye fu toll nii sonn naa trop ku ma dimbale ma jël jërëjëf